Meng sen na nga def sant yàlla naka coono yi alhamdulilah naka njaboot gi bismillah sen alhamdulilah ba yaa ngi si jàmm gërëm yàlla alhamdulilah sen gërëm yàlla ba ma ñëwee démb waaw laaj soxna si mi ne ma da ngaa génn waaw man xam naa bu ñu yàlla may yow ak jàmm nañ gisee dëgg la fa ma jaaree fa na xaaral ma dox di xool dëkk bi dëgg bér nga wax sen am na moo def ak moom ñoom ndeysaan man kay damaa xëy rek ñu ne ma yaa ngi fi dëgg la ñu ne ma waaye nag génn nga doxantu ji dëgg la bilaay na ngeen def nag ah sant yàlla namoon naa la de maa la raw am na loo xamante ne nag dama leen ko yéex a yëgal dama ne woon naa bàyyi ba ñëw kooku damay wàcc ñëw naa man a xaar ma wax leen ko benn yoon dañ ma may ñaareel alhamdulilah rabbil alamin tey bi ñaareelu xale lañ ma may maa lox loolu seen waaw loolu de ku wax mi ne tonton Sien ku wax mi ne tonton Sien la amee tonton Sien laa amee ma ne kon bàyyi ma soobu ci rek kon ko yëfi mag day ñu def ko yëfi mag rek mu gaaw moom xéwal na wallaay yàlla na si yàlla wasal barke amin yàlla wasal barke amin nu ngeen defee waajtaayu nawet bi nag ñii wàccaat nawet bi de ma ne la sax métti na lool jiw bu baax sax amaguñ ko ma ne xaaral ma ñëw fii waxtaan ak yow waaye li tax ma gën a yokki ñëw xam nga ne wàccaay tabaski bi yow fu mu xar musaana dee yaa ma ko jëndal kon nag man a xar ama lan lu muy def mënul ñëw te bëgg naa tamit xale bi utal ko xar mu rëy teral ko teral ay gorom samay goro wax dëgg yàlla laa ci jublu ma ne nag naa ñëw ci yow nga dimbali ma ci daan nga ko def nag dëgg la waaye seen yow de xam nga ni man lii daaw ma xaar ba nga ñëw di ma ko wax lu wér waaye jamono moo soppeeku ndax man damaa dem retraite yow mi wallaay ba tax na day sa jarbaat bii ngay wax muy Badara man mii de sama xar ci moom laa ko yaakaar Badara mi wallaahi tabaski bi ñëw na de ma lay ñaan bu la yàlla wërsëgalee as tuut nga jàppale ko si moo ne dem ba mu ñëw waxtaan na ci moom ne ma ne jaay mu ne ma ne yaay ma ne ko naam mi ne ma yàlla baax na kon boog ndem yow moom nga yaakaar ma ne moom laa yaakaar yàlla bu yaakaar tas amiin yaa rabbal aalamiin yàlla na ci yàlla may ndam amiin yaa rabbal aalamiin wax dëgg yàlla amiin yaa rabbal aalamiin maaleykum salaam Mbengue seen ci loo ne ko demoon marché de laa demoon marché mel ni marché de laa demoon yow mu noon bàyyi na fi dem marché togg ceeb bu baax mi nga fi ne nooy jox na fi muy dem marché waaw doy na waate du yoon seen caali da ngaa gëj a ñam sama loxo waaw wax nga dëgg nag wax nga dëgg ba nga séesee ba léegi mën nga ñaan lekk ceeb bu loolu baax tax ma ne tey xaar ba dugg si waañ bi rek dëggal yàlla la baax na yàlla defal jàmm yéen a ngi toog sant yàlla baax waaw baax na maa ngi yegg ci biir waaw jërëjëf Mbengue yaa ngi ci jàmm de sant yàlla rek sant yow yàlla la tere tekki ñaareel yow it seen baax na bàyyil nii rek man lii ma wërsëg waaw marché bi tàng na ñoom ñoom damay sumee
seen lii nga xamante ni moo la tax a jóg ñu bokk yaakaar kon bokk sa jarbaat bii ah kon de yàlla bu yaakaar tas amiin yaa rabbal aalamiin yàlla nañu yàlla defal sutura nañu yegg ci biir waaw wallaay ey meng ku baax ku baax la ma la waxoon de ba léegi jóguma ci bàyyi ak jàpp bàyyi ak góorgóorlu ba fàttoo li ma la wax yàlla baax ma gàcceel de man seen nijaay yàlla baax ginnaaw yàlla yónni mag sa baay mi yow la yàgg ci xarum tabaski yàlla baax kon baax na mais nga li ma wax noonu